sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yow yaa jiite site bu ñuy wax Bawal Info. waaw man maa jiite bawalinfo.net bu nekk site boo xam ne fii ci Touba la nekk. waaye tamit ci àdduna bi yëpp. jaarale ko ci réseaux sociaux yi ñoo ngi koy déglu. tailleur bi nga xam ni moom la ñuy wax ni dafa am jàngoroy coronavirus bi lan nga ñu mën a expliquer ci lu leer li ni mel. waaw tailleur bi ñuy wax dañu wax ne dama lire ci presse bi tey ci journaux yu bari journalistes yi bind ne tailleur bi dañu ko woo téléphone na ko da ngaa amee coronavirus mu daal di daw non seulement moom bi ñu ko waxee na ko da ngaa amee coronavirus warutoon muy daw jarutoon muy daw ndax du feebar boo xamante ni gàcce la. waaye njuumte bu tailleur bi def ba daw wala ba jaxasoo ak i nit njuumte bi waa kër docteur def moo ko ëpp foofu. tailleur bi bërëb bu fajukaay bi mu demoon ñu defal ko test xam nga la moo tax ñu defal ko test defal ko ay prélèvement dafa amoon ku mu jege yantool kooku amee coronavirus ñu ne ko dañ lay defal ay prélèvement ne nit ki soo defee ay prélèvement ci moom da nga ko war a quarantaine njëriñul prélèvement mooy xool ba xam amee na ko wala amewu ko mais soo defee prélèvement après bàyyi ko mu dem loolu sa njuumte la léegi beneen bi ci gën a garaaw mooy tamit damaa lire ci presse bi ñu ne agent de santé yi dañ ko woo téléphone naka da nga amee coronavirus ma jàpp ne ñoom waroon nañoo mën a am beneen stratégie bu bokkul ak di woon nit ki naan ko da ngaa amee coronavirus non seulement bi ñu defee prélèvement waruñu woon koo bàyyi mu dem loolu njuumte la woo téléphone gi na ko da ngaa amee coronavirus njuumte bu rëy ngi noonu loolu mooy ñàkk communication te lu yàqu ci àdduna bi manque de communication moo ko waral ki war a def communication bu baax mooy médecin bi mooy agent de santé bi képp kuy dem ci kër docteur war nga faa fekk koo xam ne dina communiquer ak yow communication boo xam ne boo feebaroon sax mën naa dalal sa xel ba nga xam ne feebar bi lu baree bari dina wàññeeku ndax nit dina feebar am noo ko ci tiitalee stress boobu noonu mën naa yokk li nga xamante ni maanaam mooy jàngoro ji kon médecin yi ñoom te waroon nañoo xool beneen stratégie boo xamante ni moom la ñuy communiquer ak moom ba di ko woo téléphone mujj gi mënutuñ koo jot ba ñuy wax ne dañ koo mujj localiser ba mu defee prélèvement diggante bi ñaata nit la fi tailleur bi gisanteel ñaata nit la fi gisanteel est-ce que wàllu ko ñooñu est-ce que ñooñu wàlluñu ko ñeneen kon damaa jàpp ne ñooñu nga xamante ni tey ñoo defoon prélèvement am nañu responsabilité ci képp koo xamante ni tailleur bi wàll na la mënoon nañ ko woo na ko fan nga nekk mu leen bërëb sàngam laa nekk ñu ne ko wax ñu foofu dañ laa bëgg a jël si defar la yeneen prélèvement loolu lépp dafa bokk ci communication